يا ربنا يا ربنا إليك نشكو ضعفنا وحالنا وعزنا في ذا الزمان المظلم تبارك الله mbokki julliti ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen baal xaq di leen balu xaq di ñaan yàlla na yàlla boo leen jéggal bu ngeen déggee loolu xam ne rek ñu ngi jublu bés bu rëy bésub kan bésub sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu dañ doon ubbil suñu soppe suñu xarit di kenn ci daayira mutahabbina fillah fii ci Argentine muy Mouhamadul Amin Faye tabarakallahu ci baytu tedd yooyu sëñ Maodo si Dabakh way tabarakallahu ñu jox suñu mbokk Mouhamadul Amin bu ko defee rek mu jàll ci programme bi incha allah. jërëjëf Serigne Assane ñu ngi lay ziyaare di la ndokkeel jullit yëpp ci bés bu tedd bii ñu jëm wala weer wu tedd wi ñu nekk muy weeru gàmmu te juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw tey nag fii ci suñu bande annonce ci ndigalu Serigne Mouhamadou Ba bi nga xam ne mooy président daayira bi nga xam ne mooy daayira mutahabbina fillahi fii ci Argentine di ko yëgal jullit yëpp di ci jiital nag suñu waa kër maam si Ahmad Bamba ci Serigne Talla Sall nekk ca bopp ba ñu ngi leen ko yëgal di wax ne bés bi seen bés la ñu ngi ci woo ñëpp di ci invité ñëpp nag bàyyiwuñu kenn di ko ànd nag ak suñu jigéen yu baax ñi nekk ci dëkk bi ñu koy wax daayira Rahmati ci soxna Ndey si yaay daara nekk ca bopp ba ànd ko ak i bokkam ak i rakkam ak i magam ak i xaritam soxna Daba Moroon soxna Ndey ja soxna Ami Kolle ñoom ak ñu ci àndal ñëpp macha allah ànd ko action daara ji di leen woo ñëpp nag di wax ne bés ba samedi la incha allahu ñi ngi koy defee fële ca Flores ca César Dia 3550 entre Emilio La Marca et Concordia et à partir de 9h incha allahu danañ commencé njàngum alquran ya incha allahu 9h jëm nag 10h 11h jëm ca kaw incha allahu danañ fa def nag ay ndekki yu am solo xam naa loolu njuufeen yeeg ngomeen yi ak ñi sant seen incha allahu ñoom kenn du leen fa jiitu bu nu jàngee alquran ba noppi incha allahu ñu ngi continuer programme bi nag incha allahu groupe bi nga xam ne ñoo koy jàng mooy ña ko doon jàng rek muy Serigne Assane Faye ak i rakkam ak i doomam groupe Sopp Dabakh fii ci Argentine ñoom ñoo koy jàng ak fu jàngkat nekk rek incha allahu invité nañ la ci di leen yëgal it li jëm ci wàllu cotisation yi ñi ngi ko defoon 15,000 pesos par personne incha allahu képp koo xam ne rek bëgg nga barkeelu ci cotisation yi joxe sa cotisation ubbi nañ ay place yoo xam ne que incha allahu ku fa dem di nga ko fa mën a joxe bu fekkee ne da ngaa nekk ci àll bi it am na Mercado Pago wala compte banque boobu ñuy jaarale ci suuf incha allahu di nga ko ci mën a jaarale pour ñu mën koo jot nga boole ci jokkoo ak ñun xamal ñu fa nga nekk bi ci topp mooy bu fekkee ne Morone nga nekk da ngay fexe jokkoo ku mel ni président ba Mouhamadou Lamine Cissé ak Thierno Kébé yaakaar naa ñoom ñoo ko fay laaj boo demee ba José Paz Maodo Samb ak Serigne Mbaye ñoom ñoo ko fay laaj bu dee capital nag boo ñëwee place Mamadou Lamine Faye wala Pape Samb wala boo gisee ku mel ni Modou Mbaye incha allahu wala Jibril Ladiane ca Flores incha allahu ñoom doo leen ko joxe dinañ ci jot bu fekkee ne it yàlla def na yaa ngi caution boo gisee ku mel ni Alaaji Saaxo ak lu wàll Seex Mbaj wala Mbayloo wala Tidiane bu ngeen ko joxe incha allahu danañ ci jot leen wax ne programme baa ngi noonu xam naa ne incha allahu su ma génnee ci gàmmu gi te waxuma ci burdu bi incha allah day nuru leen waaye dama koy bàyyeeg yow rek incha allahu ndax xëy na ñun suba la ñuy tëj burdu yaakaar naa. tabarakallah noonu nga ko waxee noonu la demee. suba incha allahu rabbi la ñuy tëj burdu fii ci capital ndax ñëpp xam nañ ne jeexitu burdu Sénégal alxemes la. ñu noppalu àjjuma bët set di gàmmu. incha allah burdu bi nag ñun fii dañu bëgg a gagner temps moo tax ñu teel koo tëj ñu ngi koy tëj suba. àllarba incha allahu rabbi fële ca constitution lañ koy defee ci sa tep ba mu nekk Pedro Echagüe 12:65 capital. Pedro Echagüe 1265 capital fële ca constitution incha allahu rabbi ñu ngi koy woo ñu ngi woo ñëpp
di leen ko bàyyil wax seen di leen wax ne nag bëgg nañ képp kuy jullit ñu daje fa tabarakallahu ñu ñaan yàlla gàmm gi ñu dëgmal yàlla na yàlla defal ci ndam ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mi ngi noonu ku dégg li mooy sa invitation. dëgg la kon mbokk yi kon xam naa foofu la ñuy tàggoo rek. incha allahu ma bàyyi la nga tàggoo soppe yi rek incha allahu jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. salli ala xayril bashar ahmada nuqbatin mudar wa sahbi axyaari zumar wa ali wa sallimi